Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. Médina Cheikh TV, notre chaîne de... kooku benn la ci acte yi beneen acte bi mooy ñuy wasifa yàlla dénk la loxo ndeyjoor nga bàyyi loxo ndeyjoor bi téewee kurus gi loxo càmmoñ bi loolu yàqul wasifa waaye day wàññi lumière bi sa rox waroon enregistré waaw mooy ngay wasifa waxuñu nag fekk sa loxo ndeyjoor yàlla dafa dogal nga gaañu ci wala mënoo ca téye dara wala ngànt ma nga ca waaw dañu ni loxo ndeyjoor bi su amul benn ngànt loxo ndeyjoor bi nga war a utiliser pour te kurus ga nga xam ni moom ngay jàngi istighfar salatul fatiha la ilaha illallah ba ci jawharatul kamal ndax Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani Chérif mi fondateur tariqa bi loxo ndeyjooram la daan utiliser te yonent bi dafa wax lu bari ci loxo càmmoñ waaw dem ba mu ni na ngeen di moyetu sax di ko jëfandikoo ci wàllu lekk ñu ni ko lu tax mu ni ndax iblis moom lay lekk kon boo amul ngànt ci loxo ndeyjoor bi nga war a utiliser pour yor kurus bi di zikr kon tey boo ñëwee ci malade toog jël sa loxo càmmoñ di ko wérde du tax maanaam kenn ñu ni duñu nangu sa wasifa dañ ko nangu waaye la sa ruux waroon enregistré bu doon 100% ci lumière 20% bi rek lay enregistré te yàqul wasifa waaye ci xayb ci seeni organisation ñoom dañoo sib loolu dañu bëgg tànk nit ki mi ngi mën a utiliser loxo ndeyjoor bi mu utiliser loxo ndeyjoor bi buy wérte ci malaadu wasifa kon boobu yi benn la ci acte yi beneen acte bi it mooy nga jël sa kurus ñëw ci malaadu wasifa yàlla dogal nga mën yor kurus bi di zikr benn per par benn per ci diggante fatiha bi astaghfirullah al azim allazi la ilaha illa huwa al hayyul qayyum salatul fatiha la ilaha illa allah ba ci jawharatul kamal nga teg kurus gi maanaam di wax noonu fekk yaa ngi kurus tariqa tijani tariqa kurus la Mawlaa Cheikh Ahmad Tijani ñaar la ci am bi muy tey ci loxo ak bi muy wékkoo ci baatam kon tariqa bi dañu bëgg boo ñëwee ci malaanu wasifa nga amee kurus nga gàddu kurus gi booy zikr di tee kurus gi benn per par benn per waaw parce que loolu dana la permettre nga concentré wu ci zikr bi mais dina la permettre it doo jaawale waaw maanaam juum du la ci arrivé wala bu la ci arrivé it du bari pourtant boo tegee sa kurus yaa ngi ànd ci assemblée bi yàqul sa wasifa waaye bu doon sa rox 100% la waroon enregistré ci lumière 20% lañ lay enregistré kon boobu aussi lu jar di bàyyi xel. Médina Cheikh TV, bërëbu leer bërëbu Cheikh Tidiane Chérif mi nu jox Seydi Mouhamed El Cheikh sang bi di fi jàngale di fi seddale leer yi moom Mawlaaya Seydi Mouhamed El Cheikh sunu yaakaar tànn naa tey Médina Cheikh TV bërëbu leer bërëbu Cheikh Tidiane Chérif